salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci 221 Dakar tey dañoo ñëw pour ñu waxtaan ci benn sujet bu am solo téléphone yi léegi nekk na benn outil bu indispensable néew na noo leen di romb ci mbedd te yoruñu téléphone loolu nag arnaqueur yi dañ ci teg seen bët boole li def ay usurpation d'identité wala ay faux défaut dañu am benn vidéo bu viral bu daw ci internet bi jamono nii dafa am benn soxna benn client moo ko woo pour jéem di ko nax mais soxna si fexe na ba lu tourné situation bi kondo arnaqueur bi nañu dem seetaani vidéo bi ngir def si jàngat mais balaa loolu na ngeen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. yow yaa ngi fan. 45 77 379 40 56 Alioune Ndiaye yow laa war a envoyé 50 000 mais frais nag si yow laa koy génnee de. waaw pare bi fii nga koy génnee dégg nga. d'accord Tamba. waaw. yow la Malick wax ma envoyé la ko. waaw moo tax ma wala ci numéro bi moo tax ma wala. si mooy Malick te mu nekk Espagne. waaw. mooy Malick mi nekk Espagne laa. waaw. yow la waxoon yow la ma jox sa numéro pour ma envoyé la ko par web yow yaay màggali. waaw. waaw kay. waaye yow moom xaaral. xaaral 77. 379. 77. waaw. xaaral 379. 40. 40. waaw 4 ak 0. 56. léegi xoolal bul coupé ma woo Malick ma ni ko Alioune Ndiaye moom laay envoyé nii parce que dafa am xaalis yu bari yu ma joxoon pour ma envoyé ko yow kay yaa ma ci allo xaaral waa d'accord xaaral Malick Espagne xaaral ma woo ko ma ni ko sa frère baa ngi nii mooy ki ma doon parce que ñaar kese ñoom ñoo ci desoon loolu laa la waxtaan naa ak moom ba pare. waaw mu ne la waxtaan naa ak moom ba pare yow tamit waxtaan nga ak moom ba pare. lu mu la wax sama mag bu jigéen bi wala sama rakk bu jigéen bi. loolu laa la wax mën nga ko dugal. waxu la dinaa wax sama rakk bu jigéen bi ma envoyé 50 000. nga ne. waxu la dinaa wax sama rakk bu jigéen bi ma envoyé 60 000. waaw. waaw man mii la kay léegi xaaral bul coupé. ci numéro bi rek nga koy envoyé moo tax waxaatal numéro bi balaa nga koy. xaaral 77. waaw. 379. waaw. 40. 40. waa 40 ak 56. waaw ak 56. d'accord léegi ah. du mu ngi sa compte. yow kañ ngay dem. waaw. xaalis bi du mu ngi sa compte rek. xaalis baa ngi nii maa ngi nii léegi daf ma damay transfert léegi su ma transféré ndax dana ma naa ko jox yow Tamba nga nekk non Tamba nga nekk. waaw. waaw yow la koy Alioune Tamba xaaral. barke yàlla man la. non xaaral Alioune Tamba parce que man ndisi bi ñaari nit kese ci des. xaaral moom laay woo nii ngeen déggante. waaw. mais maa ngi koy woo nii de par WhatsApp mais jotaguma ko. loolu laa la dugal ko. ah. dugal ko man même man waxtaan naa ak moom. non juumul de. xaaral. xaaral bul coupé. yow daa mel ni yéen ñaari xarit ngeen de. man da ko war a envoyé. ndeysaan mais mais yow sëriñ nga. kan moo la wax sëriñ la. ah doo sëriñ. allo. Aliou. waaw. dégg nga Aliou Thierre ci loo nekk. léegi yow ki nga ma waxoon ma envoyé ko laay waxal nii de. waaw mooy Aliou borom Tamba. waaw. moom moo nekk Tamba. yow ban numéro nga ma waxoon ban numéro. yow ban numéro parce que man damaa yor fii ñaari numéro mais damaa jaawale. moom numéro am bi 379 la. 379. 40 defe naa 54 topp ci defe naa 54 la de. non vérifier 77 300. yow danga ne ma 77. moom nee na du sëriñ de.
du moom. non non kii nee du sëriñ de parce que Seydina Mohamed man la. yow yaay sëriñ bi nee na ba xam yaa ko doon ñaanal ba mu amee problème ak soxnaam xanaa yow yaa ma def sëriñ. ah doo sëriñ man du ma sëriñ. ah kon du yow parce que nee na ma sëriñ la du moom kay du yow nga du lu ne Aliou. waaw moom nee na waaw. Aline kon dangaa juum de parce que moom nee na du sëriñ te yow Aline ma ma ne bu dee doo ko yónnee man maa ngi ko sama téléphone. man loolu mooy sama wax. yow sàcc nga rek yow vrai sàcc nga yaay sàcc kon réew mi li ma fi nekk. man li ma jaaxal mooy réew mi gars yi dañ lay woo téléphone nan la joxuma lii dañ maa boole ak yow xoolal kii rek xoolal kii numéro bi rek xoolal numéro bi numéro baa ngi nii ani numéro bi sax waa ji pour yéen ñi ani numéro arnaqueur bi sax anamu numéro arnaqueur bi anamu Fallou numéro mi ngi nii. anamu gars yi yeewu leen parce que gis nga waa ji day arnaqué numéro am 77 la 379 40 56 day woo nit ñi naan la man la dañ maa liiw ak nangam ak mi ngi nii numéro baa ngi nii ñeme yàlla ba bëgg a dee dëkk bi ngaay yi xale góor yi dem na ngeen liggéeyi ngeen bàyyi sàcc gi ah man daal jaaxle naa daal ah yàlla baax na arnaqueur 77 379 40 56 gis nga nee na Aliou la tudd Aliou Tamba te yàlla xam ne tuddul noonu maa ko jox numéro bi léegi ma si laa ko expliqué ne ko Mara nga dama ko doon piégé rek mu ne Mara laa mu ne doon duma Mara ñi ngi noonu rek wasalaam Thierre. comme ni ñu ko gisandoowee mbir bi doy na waar trop mais yan mesures la ñu mën a def pour mën a mucc ci genre situation yi bi si njëkk mooy wala di mës a di valider benn affaire en urgence am na koy li benn stress di leen jéem a teg pour jéem a jouer si yéen soo leen amee benn inconnu bu leen woo mu ne leen dafa jum envoyé leen xaalis am de jël leen seen temps ngeen vérifier seen compte ndax loolu am na am de te it su fekkee dafa def transfert nee leen ko moom directement mu annuler transfert bi à partir de niveau wala mu woo service client bi service client bi résoudre loolu noonu deuxième bi stop moo di mën nga installer benn application bi ñu naan Truecaller nag benn application de répertoire de numéro téléphonique la à réseau lay fonctionner nit su fekkee ne enregistré nañu numéro bi si benn tur automatiquement su demee si beneen téléphone nit su ko fa dugalee numéro bi rek tur boobu dafay génn à partir de application yi loolu mën na leen jox information si numéro bi leen di woo ndax am na kër la am déet beneen bi si topp mooy su fekkee ne yéen identifié benn numéro comme am na kër mën ko signaler seen opérateur à résumé lii lenn lay laaj mooy vigilance en permanence gars yi léegi ñoom ñi jël seen temps xëy suba ba ngoon di ànd ak ñii doon jël leen seen matuwaay par rapport ak lool chaque fois nit su leen woowee essayer leen daal seen 100 fois ngeen bañ a paniquer partagez les vidéos bi au maximum de personnes surtout les personnes âgées ñoom ñoo aussi bi privilégier genre réseau yi nii bu leen fàttee def pouce bleu ngeen abonné wu ci chaîne bi léegi ngeen jox ñu seen xalaat à travers les commentaires sur ce ñu leen wax restez vigilants à une autre fois sur 221 Dakar